boo xamante ne tout le temps dafa mel ni gisul boppam ci Père Max muy Quench. waaw noonu loolu wax bu yàqu la man ni may taxawoo ñëpp laay taxawoo ñëpp xam nga Père Max du la jàppale ci 100 000 nga dem ba am teraanga ami kër am kër dugal ci sa famille dem ba dégg daal yi réew mu la neex dem dog ne gisoo sa bopp ci man damay xalaat ne yàq fa jaar rek waaye jotewu man du ma xuloog benn xale te ñëpp dama leen di taxaw te man ñëpp laa yemale muy Quench dañ koy ñaanal rek combat bi mu jël moom Mbaye Gouye Gui yàlla may ko ci ndam te dinañ ko taxaw nañ ko war a taxawoo problème bi nag mooy toujours da daan assister di ñëw entraînement benn moment nee na yenn mbër yi ñëwatuñu léegi toog Bargny di contact ko looloo waral léeg-léeg gëj a gise bi di am mais que ma ko indiloon nga xam ne moo ma ko joxoon muy sëriñ ba léegi maa ngi dégg ak moom ñi ngi déggante toujours di waxtaan ndax moom laa doon jox avance moom laay jox reliquat te ba léegi ñi ngi déggante keneen ki muy Moussa Gueye réeroowuñu koor gi rek yónnee na ma dara kon moo lay wan ne Quench maa ngi koy taxaw comme ni may taxaw yéen ñu bëri non xam nga déggoo li ma la wax xam nga même bu fekkoon ne daa gisul boppam ci man est-ce que jaadu na nga dem ci émission di ko fi wax bu dee kilifaam la doo ma woo téléphone ne ma père nangam ndax wolof dafa ne kër kenn du ko àtte ci pénc waaw loo joteeg Père Max nga ne sama kilifa la su ma woowul du ma ko woo dem ci émission di ma sànni xeer loolu du defar loolu defarul. est-ce que du wax lu ko métti rek. déedéet métti est-ce que doo ma yow la ma métti Fallou Ndiaye da nga koy wax ci émission doo ko woo téléphone Fallou Ndiaye mi sa njaatige lu la métti ci moom doo ko woo téléphone wax ko mu wax la ci moom nañ la ko gisee parce que man lu ma gis ci ñoom lu jaaduwul damay woo téléphone kër kenn du ko àtte ci pénc te man tooñu ma kenn dama leen di jàppale ku ci ne kenn siiwul ma ànd ak yow damay ànd ak yow ci 100 000 francs ba nga dégg daal yi waaw di la ñaanal di daj ay coono ñoom combat may génne sarax ndax mbër bu yokkee nga yokk waaw li ma bëgg a wax rek mooy ànd bu rafet laa ànd ak ñoom. kon Père Max tey Quench bu toogoon foofu Bargny tamit dina. non déggoo li ma la wax fu mu toog baax na même bu ñibbee ci waa këram dañu koy ñaanal yàlla jàppale ko mu yeggale carrière am waaye moom fu mu demit produit yu lamsaar la ñoo ànd ak moom ci 100 000 francs ba mu bëri ay millions yu bëree bëri macha allah yàlla na gën a yokk waaw kon loolu mooy li nga xamante ni moom suñ produit la produit yu lamsaar la mais bu demee ba mokkal nag wala ànd ak waa këram dem Bargny waa dëkkam soxla ko dañ koy ñaanal